salaamaaleykum suñu mbokku baykat yi chers partenaires man la Aboubacar Sidi Sonko directeur général Mlouma. dama ñëwoon tey di leen annoncer nouvelle bu neex maanaam dañuy ñëw tàmbali suñu tournée yi ñuy faral di def mooy lu jëm ci wàllu météo mbay di lenn ci suñu produit bi nga xamante ne moom mooy dimbale baykat yi ñu mën a xam information jóge ci jaww ji lu jëm ci météo lu nekk ci prévision ñaata lay taw ak yu demee noonu ñiy faral di def ay formation at bu nekk donc ren dam leen di annoncer que dañuy door tournée boobu noonu dinañu jaar fépp ci Sénégal dinañu jaar Njaaréem dinañ jaar Bambey dinañ jaar Thiès dinañ jaar Louga dem ba Saint-Louis ba si Ndioum Fatick Foundiougne Passy Nioro Kaolack Kaffrine Koungheul Tamba continuer jëmale Vélingara Kolda Mampatim Sédhiou Ziguinchor Bignona. bu ngeen ko seetloo ren dañu tolloon ci 8 régions mais ren couvrir nañu 12 régions ci Sénégal. ci biir formation bi dinañ leen won naka ngeen di jëfandikoo suñu xarale di météo mbay ci seen wàllum liggéey. suñuy mbokk baykat yi ñu ngi leen di jox dig daje ci fan yu néew. asalaamaaleykum.